déggoo ci suba rek nee naa la Adji Sarr li ko journal bind ci Sénégal ak liñ ko revue de presse ak liñ ko waxtaanee ak liñ ko plateau de télé defuñu ko maam Diarra Bousso defuñu ko maam Faa Wade Wele defuñu ko jigéeni ndeer yee nga xam ne joma taxoon ñu taal néeg bi seen kaw faatu ngir am jom ak fayda defuñu ko Aline Sitoé Diatta it waaw ba ci ki togg ceebu jën Penda Mbaye mi nga xam ne moo créé palaat bu neex bi nga xam ne du sàppi ñëpp kenn tuddeewu ko nii nu tuddee Adji Sarr ci lu ñàkk fayda loo xam ne benn sàcc bu sàcc luubal alali réew mi 94 milliards ah Sonko mi nga xam ne day topp réew mi alali réew mi fu mu dugg mu xam ko ndax daa bëgg réew mi dénoncé ko ah ñu couvrir xam ne lii ak càcc la mu ne léegi wax na ma ko waaye duutu ko defati bu ngeen seetaanee film ak gelwaar la waajo doon wax naan tàllal juróomi baaraam nag kooku yalwaan la waaye tàllal benn baaraam kooku joxoñ la te waa ji di déyanteeg morom ji naan gis nga li muy wax duutu ko waxati waaw léegi nag Sonko dénoncé Mamour Diallo ne Sonko duutu ko defati tax mu jaral ko maanaam bëgg koo yàqal tax mu nas dilub Adji Sarr nas dil googee nag lu ne juddoo na ci ku ci dee rek ak kun ci tëj lépp Mamour Diallo waaw 14 personnes ndaw yoo xam ne ñu waroon a yu nekk avenir u ëllëg Sénégal ñoo ca daanu magasin yu bari ñu yàq ko ci yàq ca oto yu bari laagool ci ay nit ñu bari ba nëga nit ñi dil bi ci lañ tëj koo dégg ñu tëj ko ci lañ ko tëj koo dégg ñu tijji ko may ko liberté provisoire te day delluwaat it ci lañ ko koy may plateau télé nag liñ ko ci def yàlla xam ne ne defuñu ko sax ci cérémonie religieuse yi la ilaha illallah lépp ci pëyum gone gu jigéen gu pëy mu xasew mu bon moo xam ne ku ne laal na ci pëy moo xam ne daa wër ba tas waaw ñëw nag daal di ne kenn musuma laal gone laa damaa wersi pëyum Adji Sarr mi yëkkati na ay nit teddadil na ay gor toroxal na ay gor teddal ay jaam waaw fal na ñoo xam ne amuñu benn diplôme waaye pëy ma mooy seen diplôme waaw pëy ma ci la kurama ki faloo assemblée nationale pëy ma mati 3 pommes mais nga xam ne ba muy dem gëstuwut gannaaw ndax luubal gum fi defoon pëy ma ci la sulli koowaat di nuroog ñaari pom waaw pëy ma bari na ci ay live kat yoo xam ne ci lañ amee ba siiw pëyum Adji Sarr waaw te pëy moomu kat ci la dugal Aliou Ndiaye dugal ci Mor Bawo dugal ci Dame Gas dugal ci Antou Ndiaye dugal ci Fallou Ndiaye ñëpp mu kepp leen ci pëy mi téye ko nii ñaari at yu teg nga xam ne maanaam Adji Sarr ñun liñ ko waxtaane liñ ko presse lim téye réew mi maanaam waxtaane wuñ ko maam Diarra Bousso ak maam Faa Wade Wele ak maam Astu Jànq waxtaane wuñ leen lu toll ne liñ waxtaane Adji Sarr waaw ba nëgë ni nii ña seqoon dil ba ña ngay añ di reer di tëdd ndaw ñaa nga ca bàmmeelee xaar te taxagul ñu bàyyi ko ba nëgë ni ña nga ci réew mu ñàkk jom nag lii nga dugal nii ko am solo kii wax ko maanaam nit ñi fa seen esprit toll foofu la ñuy waxtaane Sénégal seen esprit ci taat la toll waaw te sañu nu ko bañ nag ndax mooy li am ama jëmmi accident bi am na mesures yooyu ñu jël man mbaam mi ma gis ñu koy wàccee ci kaw porte bagage bi Sénégal mënut a dem sans porte bagage ko bu ñu bàyyi ci porte bagage yi rek waaw porte bagage man waa ko noonu dambay keccax yi daañu may mango rek ko fay wàcce waaye ndekete mbaam it ci la bokk moomu réew na ku fi taxaw naan da ngay jëli mesure da ngay sóob munoo jël tus. waaw sëñ Daouda maa ngi lay siyaarawaat waaw man de yaakaar naa ne diggante daaw ak ren plateau yi télé yi ak yooyu rajo yi ak journaux yi liñ fi bind ci diggante Adji Sarr wax ko ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko traité wuñ ko fi beneen dossier waaw te muy lu ñàkk xorom nag wax dëgg yàlla waaw luy ñàkk xorom waaye xëy na it am na ñu ma arrangé yaakaar naa it am na ñu jox liggéey wala ñoo xam ne seen affaire baaxee na ci muy ñi nekk ci côté bi ñi nga xamante ne ñooy sarse ak ñiy desarse ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk am na ci ñoo xam ne tey am nga ci auditeur yu lay déglu wala am nga ci liggéey sax waaw man yaakaar naa am na journaux yoo xam ne sax looloo tax ñu créer leen xam naa duñ tudd benn journal waaye am na journaux yu nekk ci réew mi yii
yoo xam ne looloo tax ñu créer leen. waaw yaakaar naa journée yu bare événement bi tax na ñu créer leen tey am na journal bu ñuy wax wala boog am na benn journal boo xam ne wax nañ ne Mamour Diallo ko moom. am na groupe bu mag fii tamit wax dëgg yàlla groupe bu mel ne groupe Youssou Ndour boobu su ma juumul lu taxoon ñu créer ko moo doon porte presse maanaam yaakaar naa dafa maaseeg woy woowu sax te it doon na ko ñaxtu mook seextal jum xam nga ñoo moomoon groupe 7 communication waaw la cay am ca ba coow la jógee wala ba booba nag dëgg am na ci réew mi booba du ne da ngay ñëw rek yor sab xaalis wala booba dëgg desandi na ci réew mi bañ bëggee jaar ci kaw Yakham Mbaye ñu xeexub yoon kooka gañe leen ci lay jógee dem créer benn groupe am muy yaakaar naa ne suma juumul it ci kii la commencé sport la commencé waaye dafa mujj soppili mbir ma rek rajo biy def information générale ba journal bi ñëw L'Obs ba tey télé bi ñëw ba tey yeneen ak yeneen ñëw waaw nga xam ne daanaka boo xoolee it patron yi ci Sénégal benn bu ci nekk am na journal wala groupe bu nekk ci sa ginnaaw